seeni soxla. li ci yéeni kay. Abdoulaye Bob Yalmin Nafio. Jokka njël El Hadji Mouhamadou Biteye Mekhemen. ana waa Diofior. arrondissement ñu ngi lay nuyu. centenaire ba kañ la 1er mai ba le 4. ba le 4 mai. ku ma fa dëgg ne ma masta de. ah war ngaa seet si programme boobu moom foog ma yëngal ko. war nga seet si maam Diof. waaw bu dul dara sax guddi gi ngel bi. ngel waaw de dama cee war a yëngu bu baax. fàttali ko cosaan. comme nañ ko daan baaxoo di defee. maa yow. sa teewaay ci Diofior rek dafa am lu muy jëmmal. il faut ñu diwoo ko mag a mag incha allah war nañ la dalal Diofior. incha allah gàttandu la teeru la. bu amul nag cere ak dimb xàllar. waaw cere ak dimb. waaw mais loolu mooy bëgg naa ko lool. loolu mooy géej gi am na ndox ci dëkku séeréer nga jëm. tabaar fakal la loolu yëpp yemb na fa kon bu leen fàtte ñeleng ñi. ci xam naa ci giiroo nga jëm nag ku la teewul nga giiroo. jërëjëf Bob Abdoulaye bisimilah. dal leen ak jàmm Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk xëy dalal Thierno Alassane Sall dikkaat na xëpp kaa nekk suuf ci projet PASTEF dikkaat na ci jafe-jafe réewum Sénégal ne réew mi foo ko natt ci koom daanaka demeetu ni koom gi nërmeelu na liggéeykat yu bari ñàkk nañ seen xëy bokk na ci boo demee ca CDE lu toll ci ñetti weer a ngi ni mënuñoo fay seen liggéeykat lu toll ci juróom-benn téeméeri liggéeykat ak juróom fukk yoo xamante ne dañ leen a dàqe ca CSE bokk na ci Eiffage sax mun ta fay ay liggéeykatam bitim réew lay jëlee koppar ngir mun caa jëfandu Thierno Alassane Sall ne nii réew mi di doxee jëmul kër ba tax na itamit sàkku na ci nguur gi mu joyantiwaat ko yéen kaabit Walf Quotidien ku yaboo seentu Pastef tontu Thierno Alassane Sall ci lu yàggatul l'info xëy ko dalal waxtaan gu yaatu la seq ak moom dikkat na xam le ne réew mi doxut dara sotteegu fi ci nguuruk Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko moom Thierno Alassane Sall yemu fa jàpp ne gars yi dañoo télé wax ji bari na te mënuñoo suqali réewum Sénégal te soxor nañu Thierno Alassane Sall moo ni waxee ne boo gisee secteur yu bari yoo xamante ne foofa dem tey dañoo tàggatémbe secteur u bâtiment secteur u pêche ak carrière ak licenciement yu dul dakk ci jamono ji ci bërëbu liggéeykaay yu bëree bëri lu ëpp ñaari junni ci ay liggéeykat yoo xamante ne tey ji xeetuñu gontutuñu nguur gee leen dàq fa ñu ne woon ci anam yu déppoowul ak yoon Thierno Alassane Sall gis na tey essence beeg ceeb geek leneen ak leneen war naa mun a wàññeeku ci mim réew waaye nag bu fi nguur gi jéem a ci sàkku na ci Ousmane Sonko premier ministre ñu amal débat bu ko neexee ca Ziguinchor Tamba wala Ndakaaru nañ ko def ci kàllaama Kocc nasaraan ak anglais lu mu ci bëgg nañ ko ci amal Thierno Alassane Sall dikkat na itamit ci li am ci réew mi ci mbas mi di Covid 19 yoon na def liggéeyam ñi jalgati alalu réew mi yoon na leen teg loxo yéen kaabi di Le Quotidien ci googule mbas di Covid 19 yoon tàmbale na caa def liggéeyam yulli na saaku ceeb ya nga xamante moo juróon coow ci googule mbas Alioune Sow di DAGE bu ministère développement communautaire yoon teg na ko loxo yéen cabinet am na ci ñoo xamante ne yóbbu nañ leen dungu siin ña nga sous mandat de dépôt am na ñoo xamante ne dañ leen a takkal lam di bracelet électronique yéen cabinet ci jamono ji assemblée nationale war naa jublu ci yooyu le dossier bëccëgu tey ji yéen cabinet les éco ne juróomi ministre ya ñu tudd ca nguuruk Macky Sall ga woon tey ji seen dossier dañ ko waxtaane ci bureau assemblée nationale buñ ca jógee nag fi nekk ay fan dañ leen jébal haute cour de justice mu fas yéene leen a déglu ca lañ leen di tuumal l'observateur ne bureau assemblée nationale tey jii la fas yéene jiqi yooyu les dossiers waxtaane ko ci lu soxal mbirum Mansour Faye ak Moustapha Diop ñoo tegoogum ci bureau assemblée nationale le témoin jàpp ne tey seede gi mooy juróomi ministre yoo xamante ne nee nañu taqee nañu wala boog ñu tuumal leen ci mbirum Covid 19 gawoon ci nguuruk Macky Sall yéen cabinet ñooñee tey leeral rek moo leen mun a sowe wala boog ñu mujjee dem ca ndungu siin mu ngi ci yéen cabinet le témoin yor bi xëy dikkat ak ñun ci wàllub xibaar geneen mu soxal fond force Covid 19 direction générale de la comptabilité publique ak trésor mi ñu ne daanaka cour des comptes jot na leen joxoñ baaraamu tuuma waaye nag ba fii amul benn gëstu goo xamante ne amal nañ ko ca mu ngi ci yéen kaabi di yor gi yéen kaabi di enquête xëy du ñu enquêtal front social ak jafe-jafe yi nga xamante moom la institut de technologie alimentaire di dund liggéeykat ya daanaka xëyootuñu ak seen jaatige mi ñu ne parparloo ak yaama neex lay jëlee ci bërëb liggéeykaay googule ñu bari nag ñu leen fay dàq ci anam yu dépôt ak yoon ba tax na seen boolu mu ñu kaay fees na dell la ñu bëgg mooy nguur gi indi jub-jubal ak jubanti ci google institut de technologie alimentaire ñeneen ñuy dund jafe-jafe Le Soleil xëy na leen dalal ay interne des hôpitaux jafe-jafe tarna payoor gi demeewu ni yëglu nañu sàkku tamit ñu joyanti wat seen secteur yéen kabi di l'évidence jël avion wutali bitim réew doomu Sénégal yay dund ca bitim réew ñu ngi ci anam yu métti munoo toog ba bés
te déggoo kuñ fa faata kuñ fa boom mbir yaa ngi bëgg a uppi loxo yéene cabinet Ngagne Mbaye dikkaat na xam ne sénégalais yu bari ñoo ñàkk seen bakkan ca bitim réew jot na jawriñ gi ñu denk wàllu bitim réew Yacine Fall jël ci matuwaay yéen kaabi di Sud Quotidien génnagul bitim réew élection présidentielle yu 2025 ca Côte d'Ivoire yéen cabinet Tidiane Thiam doonatul candidat seppi nañ ko ca ndax nationalité gamu ne am na ko ca France amoon ko ca Côte d'Ivoire dogal gi ni mel nag tukkee na ci ñi yor attekaay ba foofee ca Côte d'Ivoire Tidiane Thiam xam ne munta dékku li ni mel xel xalaatul mu bañ a bokk ci yooyu la woote ba tax na gis na ne ci ñu jamono ji Côte d'Ivoire mun naa tabbi ci jafe-jafe ndax anam yi nga xamante moom la Alassane Dramane Ouattara yore réew ma yéen kaabi di las ne Alassane Dramane Ouattara ci jamono ji mu ngeek almet goo xamante ne saay su ne mun naa taal jëppét Côte d'Ivoire gannaaw bi nga xamante ne rajee nañu kii di Tidiane Thiam ci liste électorale ya munatul dagaan baatu askan wi yéen kaabi di Turbine xëy duñu dégtal projet dialogue diggante Diomaye ak Ousmane Sonko ko njiitu réew ma woon di Macky Sall yéen cabinet intérêt bi ci Macky Sall war a am ak la ko ca mun a dab bokk na ci jamono joo xamante ne ña ngay woote dialogue ay ñooñu Macky Sall ñu ngi leen di yóbbu kaso ci jamono joo xam ne ñu ngi neenal loi d'amnistie ndax yenu na maana Macky Sall waxtaan ak gars yi mu ngi ci yéen kaabi di Turbine 24 heures xëy waxtaan ak poru Ndakaaru ak itamit waa douane yéen cabinet jokkalante nañu loxo ñoom ñaar ngir xool nes mun a def suqali koom-koomu Sénégal jaare ko ci port ak douane yéen kaabi di réew mi quotidien xëy duñu dégtal mbër mi di Franc tëkkuwaat na Eumeu Sène xam le ne bu arbitre sifflé ay seconde rek lañ ci tëgg mu daan jël gu set wecc Eumeu Sène comme ni mu ko defee woon ci Ama Baldé Franc moo ni waxee li ci kanam rawi du gët Mouhamadou bi tey lu ci sa pronostic ci googule combat. xanaa wax la. daaray alxuraan Serigne Modou Gueye Pire di daaray internat moderne bu mucc ayib lool ndax day yombalal bépp waajur bu bëgg doomam jàng alxuraan ci condition yu baax yu ànd ak sécurité bu doy ci diir bu gàtt mu mokkal alxuraan mokkal bu rafet boole kook yar gu mat sëkk ak yeneen formation yu ñu koy defal ci biir njàng mi lu ci mel ni français ak anglais tàggat ko itam ba mu jàng diinam xam li ko diinam sant ak li mu ko tere yëpp waaye lii la waajur yëpp doon ñaan daaray internat moderne ànd ak sécurité bu doy ay caméra surveillance ay garde du corps ak oustaz yu xarañ yu man jàngale alxuraan ak xam-xamu diina ñu amit équipe bu doy buy toppatoo xale yi di leen sang di leen solo yére yu set fii daal mooy daaray internat bi wóor ànd ak xel mu dal ngir say doom ndax nag dafa am ci biir ay chambre yu set ay lal yu baax ak toilette yu mucc ayib xale yi di lekk ñam bu baax ak ndox mu sell mu ñuy naan ànd ak ay docteur yu saytu seen wér gu yaram waxtu wu nekk daara alxuraan Serigne Modou Gueye Pire di daara internat moderne bi mucc ayib lool ci taxawaayu professeur Ousmane Ndiaye seen adresse ma nga nekk ca Ndakaaru Ñankurab inscription bi 75000 la mensualité bi 50000 la jokkool ak professeur Ousmane Ndiaye ci numéro téléphone bi 77 536 83 85 536 83 85 daw leen gaaw yóbbu seeni doom balaa nombre bi di mat ndax nag dañuy limiter nombre bi ngir xale yi mën a nekk ci condition yu baax mëne ak daara internat Serigne Modou Gueye Pire bii ku sa doom mënul alxuraan rek yow la neex.